suñ Seex Kaara sab laaj lay tàmbulee ginnaaw a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim nga wax ne yaa ngi laaj li xam ñi nga xaye buñ koy dañ ciy boole dañuy jiital astaghfirullah al-aziim nga laaj ci la bokk da bokku ci déedéet bokku ci te nag li yàlla ci jullit mooy lépp loo xam ne lislaam daf koo jàngale nga tàmbulee ca fam ca tàmbulee yam ca fam ca yamlu suñ ci waa waxoon na radiyallaahu taala anhu is jumihal xayru fi littibaa'i wa jumihal sharru fi libtidaa'i mais lépp yiw yàlla ko tëxañ ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lu Yonent bi dawul def daal tañ jàpp ne lees man sañ a def la moom mooy am coobarewu li ñuy wax tatawu waaye loo xam ne ko daan def moom tañ xam nam ko daan defee la yàlla ci jullit mooy mu tënku def ko nam ko daan defee alayhi salaatu wasalaam waxaan defee na alxayru kullul xayr fi littibaa'i ba tey mi yiw yëpp yiw mi ngi ci topp rek sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ñu wax ne comme ni ko borom misaal tàmbale woon ne wax ci saw làmmiñ wax ju teg la ngëm kese doyul li fekk fasoo ko ci xol ba fas ko ci xol wax ko ci làmmiñu kese doyul li fekk jëfewoo ci cër ya jëf ju ko firndeel waaye nee na wax ko ci làmmiñ fas ko ci xol jëf ko cër doyut li fekk dëppale woo ko noonu fi saatu daan defee kon loo xam ne moom dañ koo jàngale ni tamit loo ko daan defee jaam suñu caat ak leen ak lu loola baax baax kon astaghfirullah yéen tam kañ na ci loolu waxoon na ne tuuba liman wajada fi saxifati istighfaran kasira aw kama qaala alayhi salaam ne texe ëllëg ñeel na koo xam ne téereb jëfam da caa fekk astaghfirullah yu bari kon soññee na ci tuub lu bare bari waaye bu dee ci li xam moom nañ ñu ko sante benn diggante rek moo ci am wuute ci borom xam yi te mooy boo ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ne hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu googu ndax da nga ko wax ñaari yoon wala benn yoon loolu rek moo ci am wuute waaye amma astaghfirullah min kulli dhanbin illaa kaana ko ne allahu akbar déedéet ku bëgg a jéggu nag suñ ngaa jéggu daal noo soobee waaye boo xasee bay tàmbali ci liqaam gi nga defe ko nag sunna jàngale rek tàmbulee ci fu mu tàmbulee yam ci fu mu tooyam boobaa da nga ko mën a yaakaar yiw ba yaakaar ci ngërëm suñu borom subhanahu wa taala bañ caa yokku dara mooy ni ngay séeré ñuy bañ nit ki buy jàpp bu tàmbulee raxasi loxo ba jëm ci raxas tànk diggante yi bu mu ko digalee léegi seen kuy jàpp ba ci biir bëgg a gàllaxndiku waat daal di gàllaxndiku te fekk mi ngi war fu masa bopp yooyu yëpp dañ koy tere bëgg it booy jàpp nga jàpp yamale raxas gi fi mu war a yam bu dee loxo yi mu yam ci conco yi bu dee tànk yi mu yam ci waq wi boo noppee booy jàng soo ko jàng waaye bëggul ngay jàpp war raxas tànk yi indi ko ba ci wóom yi ngir raxasaare ko déedéet yëpp ay xeetu wuluwa ëppal la kon nag li xam gi it mais sa xiyaas njàpp moom rek astaghfirullah yooyu yëpp ëpp la cee teg moom daal tàmbalee ci fi lislaam tàmbalee te mooy ni ñu koy jàngalee mooy allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar la ilaha illa allah mu jeex boo noppee loo bëgg a jéggulu yaa sa ngoo jéggulu wala taala alam bi sawaab